asalaamaaleykum internet yi bëgg KHASS TV nuyu naa leen bu baax a baax jox leen seen wàccuwaay contentement laay am saa yu ma ànd ak sama càmmiñ sama xarit muy Dudu nag wàcceti nañ ci terrain bi tey ñi ngi fi nga xam ne moo di Devoir Liberté 6 indaale ci naa nag paquet bu bees tàq fas yéene koo daj bokk kook ñi nga xam ne ñooy seetaan la chaîne du peuple tey nag li ñuy waxtaanee mooy diggante Wally Seck ak Sidy Diop parce que kenn ku nekk xam ne actualité la ndax Wally Seck génn na démb benn album Sidy Diop tamit génn na album ñoom ñaar seen album yi dafa am ay son yoo xamante ne nii ñoom ñaar ñoo ko bokk même parole yi la que Wally Seck jël na son wu papaam way ko Sidy Diop jël son wu papa Thione way ko Sidy Diop jël son wu Youssou Ndour way ko Wally Seck jël son wu papa Youssou moom it daal di koy way ay Thione nag damay daal nag dem ci terrain fas yéene laaj fans yi naka la ñu gisee diggante ñaari artistes yi seen tendance bu métti bi nga xam ne moom lañ nekkee seen defante bi nga xamante ne nii moom la gars yi bàyyi xel bu baax a baax parce que instant bi ko wax mu ne Sidy Diop day defanteeg Wally Seck am na ñu bëri ñu ne garab ci kaw lay fekkante bu ko defee sama càmmiñ bi danga may topp rek ma xool faramaare ni maa ma xool njóobee ni ñu waxtaanee ko. maa ngi sant yàlla ak sëñ Babacar Sy maay taalibe sëñ Babacar Sy maay sotti si maay ayatul kursi maay xoolam si maay Koriyande Njaay Sénégal Njaay Gaynde Njaay Ndakaaru Njaay Alburi Njaay Wally Seck Njaay Soxna Aydara Njaay Thione Seck Njaay foofa jooy. waa xam nga musique moom ni muy doxee noonu rek lay doxee Wally Seck dafay ñëwoon fekk fi ay kilifa ñuy way tey moom mu ñëw fexe ba bokk ci loo boobu noonu comprendre nga tey fu nit tudd Youssou Ndour da nga fay tudd Wally Seck Sidy Diop tamit tey ñëw garab ci kaw lay fekkantee te ku ci nekk sa milieu de liggéey ngeen nekk soo bi ñu génne ñoom ñaar 50-50 la ku ci nekk dafa am foo dominer sa morom kee dafa way mbëroodi kee ñëw ci soowu papam bi mais bu dee ci soowu papa yi Wally Seck bi la Sidy Diop da ko cee dominer bu fekkee ci Youssou Ndour bi la Wally Seck dafa dominer Sidy Diop kon ñoom ñaar kenn amu ci loo dul yóbbu sa morom c'est que nag li musique yi rawante mooy instrumental bi instrumental orchestre bu randaan dañoo doy kemaan ba pare ay mélomane lañ dañoo garaaw il faut ngay concentré wu ci musique bi di xam parole yi par parole ba pare Wally Seck dafa nekk koo xamante ni dafa extraordinaire mais Sidy Diop dafa mën a way day waye ci côté bu ne dafa mën a way loolu laa am lu ma ciy participer mais ñoom ñaar ñëpp nag ku ci nekk yi nekk sa yoonu liggéey bu kenn yàqal kenn. Sidy woykat la am Wally tamit woykat la mais dem naa ñoom ñëpp seen soirée bu doon Wally tëggee fo ak bu Sidy di tëggee vibe mais li ma gis si Wally moom mooy woykat bi. waaw mën naa wax ne concurrence la parce que tamit su ma yeboo ne on dirait Wally moo njëkk a génne donc bu Sidy génne donc am na benn concurrence bu am seen biir man je me dis que ne peut-être am na ci staff yi am na koo xamante ni genre am na koo xamante ni mu ngi seen genre pourquoi Wally génne Sidy génne lan Wally Sidy lan moo ko xamal ne que Wally son bii la génne en même temps Sidy moom tamit dem génne son boobu ça veut dire que am na problème seen biir je sais pas exactement ce qui c'est lan moo xew mais man sama xalaat bu gàtt ne genre Sidy moo toppandoo son bi waaw. bon man su mu amee lu may wax Sidy laay wax laay conseil mu teel a nangu dina waral défaite bi bu ñëwee du ñaaw xam nga Olof Njaay day wax ne bay du sóoru maasu maamam maasu baayam sàkkantuma ko war a maas ak maamam xale bee ko ëpp talent benn xale bee ko ëpp doole ñaari yu ne bu la ko nit ëppee négocier ba am li nga bëgg te moom vraiment la Wally dafa jàpp si life am yàgg nañ ko gis mu génn fii wax ji rafet di seede ñu koy gis conservé et cetera kon yaakaar naa waree sudu joobee nii bu ko ci ay nit dugalee après dina dem ba ci kanam mu regretté te man maa la wax. am na ci droit terrain boo gis am na nu mu tudd Messi ak kële tendance dafa baax ci liggéey boo dul tendancante doo yegg fi say morom yegg man de esprit tendance laa yor man parce que fépp fu samay morom yegg bëgg naa faa yegg boo amul rival yow doo mën a góorgóorlu ci àddina chaque jour ndaare ngay jël da ngay jël teg sa bët teg ko ci koo xamante ni kii mooy sama rival fu mu bëgg a yegg bëgg naa faa yegg Sidy Diop dafa mën a way nan leen ko ñaanal fi Wally Seck yegg mu yegg fa bëgg na faa yegg tamit bëgg feen man ñoom ñaar ñëpp laay déglu doomi géwél laa aw ma xàjja aw ma seen mais nag am naa musique boo xamante ni bu ma ko déggoo dama yëg lu neex parce que doomi géwél laa dereti géwél day daw sama yaram ah. Wally li muy woy
ak li Sidy di woy du benn waaw Wally boo ko dégloo da ngay foo da ngay ree da lay jëriñ tamit parce que woy bu doon woy bu longtemps ak léegi ni du benn léegi day wax loo xam ne carrément boo ko dégloo da lay jëriñ kon dañ ko wax ne Wally du woy lu lay jëriñ soo seetee woyam bii nii muy tuddoo bu ñu naan bu kaw neexoon babun di yéeg woy boobu noonu dafa ma touché man daal en tout cas dafa ma neex dama koy déglu tout le temps. c'est ça nag c'est ça parce que am na moo tax ma ne la ça veut dire am na si ñoom ñaar mais Wally laa yaakaar ne moom am na ko fee am na kuy jógee foofu di wax di wax ci staff Sidy donc am na problème donc on dirait war na xoolaat staffam bu baax. non là c'est une fierté ci fierté Faramareen yëpp la parce que tamit ku mel ni Papa Youssou xam nga ñëpp mu nekk fierté Afrique ñëpp particulièrement Sénégal xam nga mu nekk lu nice Wally woyaat ko loolu c'est une fierté vraiment. waaye dama leen di jox conseil boo xam ne waaw ñun nañuy toog rek liggéey xam nga concentré wu tamit xam nga benn instant dafay lii man mun naa wax surtout showbiz xam nga parce que benn instant moom xam nga ñun ñëpp ay sénégalais lañ ay doomu aadama lañ donc jàppalante suñu biir et tout genre c'est ça qui est important en fait waaye di wax waaw Sidy di ko wax moom it mu liggéey quoi xam nga bàyyi suñu jàmbaar ji xam nga waaw loolu la ñuy ñaan quoi moom na liggéey concentré wu moom tamit jeune la xam ne xale la demagul fenn xam nga concurrence bi yëpp jaru ko parce que c'est le Sénégal quoi. koo xamante ni yéen ñaar yéen a fi nekk te man li ma lay wax nii nekkul loo xam ne li ñu naatable li ñuy dégg ba di ci gis la c'est trop tard Sidy du féetoo kaw Wally c'est impossible mënu nekk façon fépp nag ngay xool moo xam muy woy moo xam muy leneen dañoo tolloowul kii da cee juddu dafay jëy ne si biir géej gi cëppeelu fees dell ak soow di wàcc gaay yi di naan waaw Fara bi tamit ginnaaw bi ñu ko bëggee lu bari moo xam ne ay xale la nekkal mu comprendre xale yi xam ne yenn yi ñàkk fay di waru cee dugg dafa am ñu ko bëgg am fuñ ko teg chaque jour dafa war a def loo xamante ni ñooñu dañ koy gis muy nice waaye luñ koy xeebe warul di ko def bu dee ay xippil xool ak ay affaire yëpp yooyu ñàngul loolu si mbiru artiste la quoi mais yeneen détails yu ñàkk fay di bu mu ci dugg loolu rek lañ koy jox conseil quoi.